ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. kan mooy Ballago. Ballago de benn mbër bu ndaw la boo xamante ni xam nga bu dëkk Médina Yoro Foulah département de Médina Yoro Foulah commune de Dinguiraye xam nga waaw dëkk def nag fooyee fa lu bari ñëw nag après fooyee fii xale yaam daal mujjee fooyee Dakar fii xale yaam daal kooku la. si Papa Thione Ballago nga tuddee sa bopp wala. waaw moom la nag mais moom sax sama benn wëllëre bu ku ma sonal daal sama benn grand moo doon faral di noggatu moo may faral di wax loolu moo faral di tuddee Ballago boobu nag léegi nag acca loolu mujjee law nag foofu waaw. si mun nañoo xam ba xam Ballago jaana mbapat siddu comme ni ko ay moromam di defee. waaw mbapat ba nii sax laa la wax nii ba nii may wax ak yow mujjanteeg dafa am ñoo dañ may am na ñoom bu ñu ma seetaan dinañ comprendre am na ñoo dañ maa tere mbapat nii sax dañ maa ne bàyyil bëre mbapat léegi. li la ñu tereel mbapat ak ñan nga bëreel mbapat ba ñu war laa tere mbapat. ñu ma bëreel mbapat bari na parce que am na si ñoo xam ne léegi damaa dem ba dama am ak ñoom relation boo xam ne après booy bëreel ñoom sax da ngay placé wu pour di leen tudd. mais war nga mën a tudd ñëpp mbokk internet la seetaan xam tamit Ballago ñan la bëreel mbapat donte ne gars yi noo ngeen. non dëgg la ba nii ñu toll nii sax mu ngi bëre mbapat ndax chaque vendredi yenn saa yi samedi ak dimanche ñu ngi dem terrain gaal gi te xam nga ne terrain gaal gi fa wàcc moom am na lu tax. terrain gaal gi yi wàcc adrien. waaw boo demee simple ngay bind wala. waaw dañuy bind simple bi foofu noonu ba pare di bëre nag ñoo xamante ni dañ leen di dégg ñu bare foofu. comme ñan ak ñan. non dañ fay gis ay tóoy daan nañ fa gis tënu daan nañ fa gis ordi daan nañ fa gis beneen mbër bu gàtt bi sax benn mbër bu gàtt séeréer bi sax sama waay la dafi faral di ñëw gaa yu bari ñun moom amuñu problème boobu ba suba mën nañ fa wàcc waaw. ngay wàcc journée boo xam ne journée bu am solo la 7 mars arène nationale Omar Saliou tëgg ko sa diggante Fils de Ama préparation bi foo ci toll. lu dul metti combat bi metti na de wallaahi lazi yow kenn du la wax wàccaayu mbër bu ndaw. combat bi accès gul di metti. mais ni mu ñu dikkee la. na leen dikkee. non xam nga tey mbër bu ndaw doo wàcc da ngay pare yaakaar naa yéen a koy wax. très bien ñun dañoo lamb ji ni mu ñu dikkee au calme dafa ñëw ñun lamb dañ koo dox rek ñëw ci ñun. parce que Omar Sall mi ko tëgg su ma jum moom bu ko dégloo dina xam wutal nañu lu mat ay 7 adversaires et quelques ay 7 adversaires ku ñu dem waxal moom may waxal yow ba pare nga wax ba pare bañ jox na accord nga tëbë dem après lamb ji yàqoo ci yow léegi loo si mën. sa adversaire tamit fu ne yóbbu nañ fa avance am tamit gars yi di koy delloo nga ñëw jël ko wala da ngaa jàpp ne dafa neex daan wala. non ndaanaan la parce que nit tey mënoo ko xas ba pare bëgg koo daan mu saf. man sama jëmu bopp nangul naa ko ne ndaanaan kulli fadiril la parce que tey nit mënoo ko tëb di ko xas maa la mën maa la ëpp doole nga tëboo ko daan kon ki nga duma daan ko yaa ko mën yaa ko ëpp doole amul sens mais xam naa ne ndaanaan la. kon boo leen dajee arène nationale lan moo mën a xew. non bu dongalee jaani ma dongalee jaani jour boobu noonu dañuy xam ne lamb am na arène nationale lamb amagu fa de. déedéet lamb amagu fa ay film ak ay théâtre rek moo fa doon am. kon naa jàpp Fils de Ama koor la set mun nañ faa gis spectacle bi doy waar. non bëree ba daanu ci micro yi kay maa ngi moom dañuy bëree ba daanu ji ci CNG ba. est-ce que nekkul da ngaa toog sa gars yi waxtaan bi neex moo tax ngay wax li mais boo jàkkaarloo Fils de Ama est-ce que li nga wax di nga sa jaar. Fils de Ama man ak moom kese buñ toogoon du wax. yaa ngi wax ne dama kaa war a seeti. non man ak moom buñ toogoon ma ne ko waxal du wax. li wax du wax tam jël sa avance. waaw xam nga nit mën nga jël avance am bu caaxaan yëpp jeexee dëgg res ñu jox ko te moom sax lañ jox si favori nangu naa loolu lépp moom lañ jox favori moo ëppale lépp. waaw ndax daanaa ni mu daan moom xam naa ne daana goole. non nangul naa ko loolu te ba pare sax nag moom moo ma may chance pour bëre ak man nangu naa loolu. ndaanaa ni mu bëre ak li mu def si làmb moo mag moom bi muy bëre ñun ñu ngi ci àll bi topp nay di or di sàmm xam nga voilà kon buñ dee ba di dem di bëre ak moom kon loolu suñu njom la mais tamit ñàkkuñu fayda ba ñëw rek bëre ak moom ndax làmb tamit étape la buñ jógee nit ñi dañuy jóg topp ñu xam nga li ma la kon tey tamit loolu moo war a tax ñun ñu bëreel moom ba pare moom moo nangu moom ba léegi su ko neexoo mu ne làmb ji du am parce que nangul naa ko loolu waaw. côté mobilisation fan ngeen si toll ndax Omar Saliou tamit bëgg na ngeen indi mobilisation boo xam ne mobilisation bu doy waar ko arène nationale fan ngeen toll yéen waa Yëmbal si mobilisation. waaw non incha allahu rabbi waa Yëmbal waa Géejawaay gaa yëpp Kër Massar gaa yëpp waa Laxale Bokkalaat ñoom ñëpp am naa yaakaar gaa yi bu baax a baax parce que làmb ñi nag moom dama cee bëgg a mobiliser lu doy waar parce que ñun suñu koñ bi fii nii koñ bi daa bëri ay ndaanaan wax dëgg fa neex yàlla mais su ma bëree rek lay dëkk bi di yëngu gis ma am gis nga nii instant bi nii làmb ji du yomb de billahi wallahi taala làmb dëgg laa am te nag na si gaa yëpp jàpp na si gaa yi jàpp bu baax parce que bëgg nañoo indi mbooloo mu bari bëgg nañoo xamal buñ jógee gaa yëpp jóg waaw te am na boo yoo xam ne dañuy bëgg a dem mais yow yaa ma gën a xam làmb ni muy doxee dañuy bëgg a dem mais duñ am lu ñu demee stade nañu gaa yi jàppale ñu am lu ñu jëndee bee ñu mën a dem stade. mais monsieur le maire bi nekk fi tamit est-ce que doo ko woo surtout.
waaw monsieur le maire wax dëgg na Arouna Camara sama xarit la day far ma koy faral di sànni xeer mais ndaanaan la wax dëgg fa neexal ndax tamit nit loo ko contre nangul ko Arouna Camara man gëm naa ne lamb ji du ma si seetaan waaw gëm naa ko monsieur le maire Guédiawaye tamit wax dëgg fa neex yàlla am naa yaakaar bu baax a baax gars yi dinañ jàpp si combat bi te am nañ ay bonne volonté yu nekk si koñ bi tamit waaw. ban connaissance tamit nga am Médina Yoro Foulah te boo amee combat ñi gis ñi def mobilisation bu doy waa di ñëw waa Fouta surtout. très bien lii laa bëggoon rek sant yàlla bu baax a baax ba tey su ma waxee rek nit ne ma Médina Yoro Foulah xam nga loolu dafa neex la moo tax gars yi xam Médina Yoro Foulah kon ça veut dire que maa ngi leen di waxal loolu moo tax ñi xam leen loolu laa ci bëggoon damay bëgg ku ma xool nga xoolee ma bëtu Médina Yoro Foulah ku may xool nga xoolee ma commune de Dingiraay parce que tey yow mi nga xam ne demoo foofu boo nee ba xam ko lan moo tax nga xam ko ça veut dire que yaa ngi topp làmb ba pare yaa ngi commencé xam dëkk bi ñun dëkk bi loolu lañ ci bëgg dañoo bëgg gars yi xam commune bi dañoo bëgg gars yi xam département de Médina Yoro Foulah waaw loolu ba foofu est-ce que am na ay mbër surtout. non foofu nag moom wax dëgg fa neexal dëkk l'islam la dëkku diine la commune de Médina Yoro Foulah département ñooñu ak waa Dingiraay waa Daaru Saaraadu xam nga foofu yëpp daal daanaka mën naa ne bu amee tamit bariwul que man la ma fay am effet ndax foofu képp ku nekk nit ku baax ku dëkk foofu instant bi nii nelawoo ndax lan wàccaay préparation ba pare nag ñoom ñëpp li ngi may ñaanal man am naa yaqim boo man ñëpp ma bëgg barki alxuraan ñëpp ma bëgg man aw ma ay toog di xalaat ay non man ñëpp ma bëgg moo waral su ma amee bés ñoom ñëpp dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax di nuyu Ibrahima si bu baax a baax Tayru Maane moom day def ba def loo xam ne mënu ko sax ci làmb ji am na ñoo xam ne ñoom ñooy jël seen moyen di ko dugal ci làmb ji barki alxuraan. lan ngay woo say supporter ci non violence surtout ndax dañuy gis bu làmb jeexee tamit gis nañ ni muy demee lan ngay woo ban message ngay jàllale. waaw di sant gars yi bu baax di leen woo képp koo xam ne fépp fu supporter ba laa ko nekk sama mafia bi ñoom xama ñoom Modou Kam xam nga lu ma la wax Modou xama ñoom Youssouf Bey sama gars yi mafia saret bi ñoom Issa boo yooyu yëpp maa di woo si combat bi di woo sama booy koñ bi fii xam nga ñoom Moussa Thieré loo def dee ko wax xam nga lu ma la wax ndax Moussa fii la ma dig reer xam nga te defu ko xam nga des fois mu tas sama yaakaar fi xam nga di woo ñoom Moussa bu ndaw seen mafia bi xam nga ak mafia bu salte bi booyu ndaw a ndaw yi ñoom Ahmed xam nga ñoom Touba café gi xam nga yenn saa yi mu xeliloo ma café pare di ma fayeeku xam nga waaw di leen nuyu Bob Marley Rouge ñoom bee maa ngi koy woo si combat bi baax a baax bundux di ko woo si combat bi xam nga le père parce que lamb ji dama la ko nëbb de dama bëgg ñu taxawuma dama bëgg ñu jëndal ma ay billet ma ñëw ci combat bi waaw ay ñoom laay bu xees xam nga te bandi du xees waaw maa ngi nuyu ñoom ñëpp di leen woo si combat bi baax a baax. lan ngay yóbboon xoolal fi nga lan ngay yóbboon say adversaire waaw sama adversaire li ko naan wax dëgg fa ne xel yàlla na la yàlla may jàmm. xam nga ni lii émission bi ñuy def lii c'est obligatoire bu du woon loolu duñ ko def parce que xam nga lu tax daanaka lépp laa ko ji ñëw. mbokk internet wax li nga ko fas yéenee def mais boo yar yoon day mel ne da ngaa ragal combat. bu arbitre ne piip wala da ngay maas. non xam nga lu tax man wóor na ma ne lépp wóor na ma ci wóoru yàlla ne bu arbitre ne par génn suñu diggante mooy jàmm jeex na jixaat lay doon am njaay joxal job ba ñu ne kenn wàcc na. loolu ragaluma loolu parce que namit na gars ay yar lañ teg man combat bi xamuluma gars ay yar lañ teg maam daanu dee boo daanoo bul ñëw fi dañ lay rendi loolu la ma gars yi wax waaw te ba pare di nuyu Adama Serif waa Fafakuru yi xam nga waa Pata xam nga di nuyu waa Fafakuru waa Pata waa koñ bi fii nii le père dama bëgg mu jëndal ma ay billets xam nga li ma la wax waaw waa Yoff xam nga li ma la ñoom Pape Thiaw Iran xam nga li ma la wax ma joojo Dieng directeur bergerie Ya Salam ñoo ñëpp ma di leen woo ma bëgg gars yi man bëgguma ay kii Bekaay Touré borom xaal yoon borom xaal yoon ma bëgg gars yi jëndal ma ay billets parce que il faut ñun tamit ñuy woo suñuy nit ñu di si jàpp parce que tey jii yéen bu ngeen jógee fu sori ñëw ba fii du loole da ngeen a bëgg promotion lamb ji parce que dafa bokk si contrat bi Ibrahima Sy borom Abéguta maa lay woo bu baax a baax sama grand parce que su ma defee lu baaxul dafa may woo ne ma booy li nga def baaxul del waxee nii te monsieur le maire Arouna Camara dama bëgg nga jàpp si lamb ji lamb léegi affaire de gox la lamb léegi affaire de gox la lamb affaire de commune la lamb affaire de dëkk ak dëkk la te wax dëgg fa neexee la man wóor na ma ne mën na see jàpp Ibrahima may woo Adama Serif waa Fafakuru yi famille jeng bi yëpp maa leen di woo ci combat bu baax a baax di woo nag waa Fafakuru yi sama ñaari grand yooyu bu baax a baax xam nañ li may wax borom policier bi ñoom ñëpp di woo monsieur Bill Binta sama waa koñ bi foofu yëpp waa Abéguta kullu koo xam ne Abéguta nga dëkk kullu koo xam ne Dingiraay nga dëkk si commune bi maa ngi lay woo si combat bi di woo le père di woo sama mbokk éleveurs yi Alaaji borom Ridwaan Daouda Mazor Ousmane Sène ma koy woo ci combat bi parce que dama bëgg gars yi ñu jàppale ñu taxawuñu yow kenn du la wax te li gën a métti dañuy foog ne yaa ngi xaalis aduna ak li si biiram te yow gis nga lamb ji nu mu demee lamb ji amul dara
da ngay gis ne gars yi foog ne yaa ngi lu dul jeex te yoroo man instant damay toog ba mu yàgg sax sama booy yi wallaahi du ma la ko nëbb de des fois ñooy tëb a tëb wéef ma keroog Ino moo ma yónnee xaalis dama booy am demal nga reer parce que da fekk jeexal nañ yow xam nga loolu dund nga est-ce que tamit bis du ñëw tamit nga dem ba dégg daali sa gars yi nga woor leen indiwaat ñeneen ñu bees. waaw sant yàlla bu baax tey heureusement tey bu fekkonte ne taw yi may la loxo nga dénk leen man ñi ma doon àndal démb laa àndal ba tey village ñi ma doon àndal démb. mais xam nga instant yii déggagoo daal mais mun nga dem ba dégg ba toll fi champion yi toll woor leen indi ñeneen xeebeel baa du am ëllëg seen biir. waaw xam nga tey nit amaana wor dafa am ñoo xamante ni dafa bokk si ñoom mais dafa am ñoo xam ne seen deret wor bokku ci gis nga ñun kaa ma jox la benn ma wax la lu leer ngay dégg commune bi ñu dëkk ku nekk mën nga ànd ak nit lu mat ay 10 ans teewul da ngeen di ànd mën naa laa cité ay àndandoo yu bari yoo xam ne ñi ngi ànd ba léegi. mais ku amagul lu mu la wax di jikkoom da ngay bàyyi ba mu am ba pare wala. waa dëgg la mais xam nga tey man bu dul woon malam place làmb man mën naa ne daanaka wax dëgg nag sama dem bariwul du ku nekk laay waxal comprendre nga du ku nekk laay waxal du ku nekk mais yow yaa ma gën a xam làmb ni muy doxee dafa laaj loolu dafa laaj sérénité teewul nag du caagee ne moo waral amoo yite si ni man ña ma doon àndal sama mbapat ba léegi arène kay yaakaar naa foofooy dàllinkóor bi boo demee bay bëri arène kay yaa ngi ci dàllinkóor bi tey seen site bi du site bu mag pourtant boo tapee balaa ko si télé bi damay génn la moo waral lool parce que dama wone li tax gars yi xam ma coow ba léegi coow saa topp na ndax chaque 2 jours ma def émission waaw léegi yéen ñu jógee fu sori ñëw ba fi ñaata mbër ngeen jéggi boo gisee nga ñëw fi parce que da ngeen a xam ne liggéey la comprendre nga loolu moo tax ma ne la nangul naa la lool mais li ma bëgg nga xam mooy maanaam ñi ma doon àndal démb laa àndal ba tey amul kenn ku ma doon àndal démb boo ma ko laajatee man la non nangam man góor laa góor bu set wi démb tey soog a ñëw te ba tabaar nag ma fier dëkk àll ba dëkkuma Dakar de déedéet comme dëkk temps nit na non dëkkuma Dakar àll ba laa dëkk ba ay sakket a fa nekk ay bu guddee ngay dégg mbaam yi di yuuxu ak may dégg foofu laa dëkk ba pare fier ci nag mu nekk suñu Almadi nekk suñu Amérique billaay wallaay mooy waa Fafakuro foofu waa Abekuta waaw. dëkk bi ngay wax ne dëkk pulaar la est-ce que tamit mu dégg nga pulaar. dégg nañ pulaar bu baax dëkk commune boobu. léegi nuyu leen ci pulaar ñu tàggatoo. waaw mi doon nodda waa monsieur la amen won fop waa Abekuta naaɓe waa Dingiraay waa Saradu Kanel waa Fafakuro Patta Ndorna Medina Yoro Fula onon fof min noddi on e combat o mi faala dal wallon kam waaw e combat inchallah waaw di leen sant bu baax a baax di sant père parce que tamit li mu def yombul parce que tey jii su ko neexoon mu ne du ma jëli moyen mbër bu fayewukuwul moyen de ay millions foofu moo ëpp vie foofu moo ëpp xaalis moo ëpp lépp du dëgg te deuxième bi heure bu ma ko woowee daf ñuy waxtaan te tey jii am na lu ma wax moom moo koy wax ñu ngi waxtaan pour lan nu muy demee village yaakaar naa waxtaan ngeen ko nu ñuy demee àll ba commune de Médina Yoro Fula Dingiraay xam nga fa fële Dingiraay Abekuta ñu tourné fa benn documentaire su ma jumul te loolu su soxoroon du ko def parce que lu tax ma ko def loolu parce que dafa am lu mu gis loo xamante ni dafa ma ne seen dëkk dinaa fa dem tourné leen émission wane lii coono yi gars yi di daj du waxtaan nañ ci pourtant man si man la des instant bii nii man maa ko ne na ma may tuuti ñi am lu ñu réglé su ma ko paree ma waxtaan ak borom dëkk waxtaan ñi may waxtaan pare doog a ñëw di nuyu ñi nga xam ne ñoo si jàpp bu baax am naa ay booy yoo xam ne du ma la ko nëbbu de gis nga booy bi taxaw ni booy yi amul kenn koo xam ne tey boo ko sógoon mu génnee 50 000 barki arxuraan booy yi seeni xaalis la ñuy dajale booy bi léegi-léegi la wàcc saret bi booy dañuy dajale seen xaalis di ma ko jox barki arxuraan est-ce que lamb sax jar na lii ndax ay coono yu metti laa ciy daj kullu ki nga xam ne éleveur nga maa ngi lay woo ci kii bi di nuyu Tafa sama rakk la bu baax ñoom Hadji Kebe parce que nag man ñi may cité nii duñ ay milliardaire ay booy laay cité parce que ñoom laay àndal sama niveau foofu la toll ñoom Tafa ñoom Hadji Kebe xam nga Tayru Maane maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Ali Maane di nuyu sama papa yi nekk foofu yëpp waa dëkk ba yëpp ba pare di nuyu tamit Laay Ndaw parce que sama xarit la man du ma ragal lool di nuyu waa chef de quartier bi ne fii mooy Tafa Ndaw di ko nuyu bu baax a baax Père Tof Père Cuuj ñoom Tafa Balde Maadi maa lay woo ci combat baax Duudu Lakale maa lay woo ci combat bu baax bu pare nag ma ñëw sama koñ fii waa magasin bi wax dëgg combat bi am na ñoo xam ne ba léegi nii sax man wooguma leen wax leen ko sama booy yi nekk fii ñoom Ahmed gars yi lu ne laay def ak ñoom booy lu nekk maa ak ñoom boo ñu fekkee fii seen saa ni damay ñoom ma waaye li ngay def booy ñoom Moussa ñoom Bee Matar xam nga li ma la wax Ola ñoom Kori xam nga maa ngi di nuyu bu baax Aada Touba waaw may woo waaw ñoom Malick xam nga li ma la wax cux waaw di nuyu Ablaye di nuyu Kori xam nga Ablaye ak Père Sow xam nga papa ñoom Kori di ko woo ci combat bi bu baax waa boobu noonu Imam Sarr xam nga ñoom Ndiaga Mbaye xam nga
waaw boo yooyu noonu yëpp maa andi woo si combat bu baax wallaahi. waaw seen bi moom wax dëgg fa neexee la xaw ma feneen de mais man képp koo xam ne seetaan nga moom di nga laalale càpp bi moom parce que xamalu tax koo xamul noo ko def nam la dafa tax te lu dagg lu nekk amaana morom nga lay fekki te am na benn groupe boo xam ne boo dañ ko ubbi benn groupe WhatsApp boo xamante ni maanaam ñi fa nekk man aw ma fan de ñii ñëpp ñoo bokk man sama groupe bi ñi fa nekk ñëpp ñoo bokk de ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoom ñëpp ay ànd am ma fa benn fan ay xarit laa am ay nit ñu baax ñoo fa nekk ay ñoom jaar ay ñoom laat amal ma la ay ñoom Moussa Xuma booy bi dëkk ba fële boo yooyu yëpp laa wax dañuy jóg ay booy man mag yi may supporté bariwul de dañ may ñaanal rek ñoom maxa xamal ma la wax waaw borom ndel bu toj boobu xam nga ñoo ñëpp maa ngi di siyaara bu baax te Moussa tamit lu muy def lu mu wax tamit loo wax tamit doo ko def fii la ma dig ay cere ba léegi nii defu ko xamal ma la wax. dina ko def Moussa sama côté. làmb dafa metti barki alxuraanu karim ñoom gaa yëpp xam nañ ko instant yi dara laa yorul keroog sama benn grand dafa ma woo dama naan affaire benn sarax ma ne ko gaan wax dëgg fa mooy yomboon ñaar di xeex ngir 100 francs du ma leen atte ndax yoruma ko booy atte ay ñaar di xeex 100 francs da ngay di jox kenn ki mais soo ko yorul nag damaa jeexal kullu ki nga xam ne sama nit nga dama lay woo si combat bi nga jàppale ma wax dëgg fa ne parce que dama jeexal tak te làmb ji des na de ok. wol Faramareen ni ñu ñëw jàpp si. waaw di woo Faramareen ni surtout parce que nag ñooñu tamit war nañ cee jàpp bu baax a baax ndax nag mu ngi tàng de instant yii nii gaan sonn naa de. billaahi wallaahi dama sonn ci làmb ji billaahi wallaahi taalaay bu dul woon li bokk si contrat bi du ma ko def wallaahi te ba pare damaa sonn mais ñi ma ko seqal man tamit mën naa ne benn côté man maa ngi tane ndax mën naa wax ñoom luñ mënul dégg Ibrahima Sy maa ngi koy woo bu baax a baax parce que gis naa ne mu taxawee commune bi monsieur le maire di leen woo ñoom ñëpp di leen wax ne gars nañu ma jàppale ci combat bi nañ ci jàpp waa Lakale waa Bokalaat di ñaanal yàlla doxaa sama doom ndey yàlla may ko ndam moom tamit xam nga waaw di ñu cité asek naa ñoom président te président jàppagu si Ndiaga Mbaye tamit jàpp si xamal ma la wax te ñoo ñëpp dañoo war a ñëw xam nga ay Ndiaga Mbaye yii nii ay ñoom Ola ñooñu taxaw ñooñu ñëwaguñ balaa ñëw day fekk yow waaye di nga di nuyu tamit xam nga ñoom vie waaw fooku sama nit la sama xarit la xam nga ñoom Moussa seen mafia bu salte bi borom saret yëpp mafia bi parce que fii nag su may bëri gars yi ñëw de ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn kullu ki nga xam ne sama nit nga rek maa ngi lay siyaare maa ngi lay ñaanal jàmm ba pare di leen sant bu baax parce que li ngeen def ne yombul fi ngeen jógee ñëw ba fii naka ngeen def ba ñibbi ba damaa xam nan ngeen def ba ñibbi ñaata mbër ngeen di jëli plus de 20 mbër ñaar fukki mbër ngeen di jëli par jour chaque jour nga jëli lu mat ñaar fukki mbër loolu lay caaxaan kon tey su ngeen ñëwee ba boole ma si ñooñu noonu kon sant yàlla la ba pare ma di leen gërëm ndax fii ku def lu baax daa bëgg ko wax di nuyu waa Maaneen parce que gis naa booleel bi ñu fa def waa Cuwaaren di nuyu luul di ñaanal di jaale waale luulu mi nga xamante ni dafa gaañu temps yee passé sunu benn mag bu jigéen la xam nga li ma la wax ak sunu mère ak sunu tanta bu ndaw bi gaañu démb bu dingiraay maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp bu baax a baax di wax ne daal wax dëgg fa neex yàlla sunu commune bi daal nañu gars yi jàppale metti na de. dinañ fa ñëw inshallah. waaw baax na dama bëgg nga lancer loolu tamit wan leen ne di ngeen fa ñëw. voilà mbokk internet ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax tey ñu ngi woon fay tey ci diwaanu Yëmbal seet si woon benn xale boo xam tey yaakaar naa ne révélation la ci wàllum làmb muy Balago gis nañ li nga xam tamit moom la développé ci wàllum carrière am naan autorité yi nga xam tamit yéen a nekk tamit fii si Yëmbal kii seen doom la génn leen nga jàppale ko dafa am combat la set nga xam ne dina mën a indi mobilisation bu doy waar